xamante ni fa la ñëpp bëgg a dem muy Makkatal Mukarram fa tabarakallah macha allah ziyaare ji ki nga xam ne moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dama fet ci woowu bay ni depuis nga fa jógee ba jusqu'à présent dafa mel ne sa jullite dafa yokk ndax nit jóge na Makka te changé wu dara ci comportement am dëgg la dañ ne Makka soppi na tur waaye soppiwul jikko dëgg la waaye yow dama fort ni say jikko dafa soppeeku waaw xam nga nee ne aj gu nangu nit dina ko xame noonu parce que tey boo demee ba tiim Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax ñu binduñu dem wër kaaba gi tawaaf ak tawaaf parce que dem Makka du noosan waaw dem Makka dafa metti donc nga dem def fa 1 mois yoo xam da ngay jaamu yàlla ñëw yëgoo dara laa jàppal ne dangaa sànni sa xaalis waaw mais boo demee ba jooy ci kanamu xabru Seydina Muhammad waaye kaaba gi rek waratoo ñëw di def affaire ñàkk fayda waaw lépp loo def rek waaw soor si suñu borom ko dafa nekk loo yàlla am na de waaw yàlla am na yàlla am na est-ce que bi nga jógee Makkatal Mukarram toogo ba si yàgg ne waa man te ma bàyyi théâtre mosuma kaa xalaat loo def ba mu yóbbu la màq man dama naan aar moom mooy yóbbu Makka théâtre bu ma toogoon sama koñ bële rek mën naa dem de mais bii moom dem naa te sama dërëm dem ci te xam naa ne sama talent moo ma yóbbu macha allah donc ma ci gërëm ñi ma yóbbu ak ñi nga xamante ne tey ñoo ma jàppale si liggéey bi ba ñu gis ma jël ma jox ma dem Makka te maa ngi leen di ñaanal aussi ñoom aussi ñu dem macha allah Aziz ñaari jabar la am wala benn jabar alaaji waxal rek àdduna amul solo Aziz 2 femmes 3 femmes wala gëj naa tiit damaa gëj a tiit tey damaa tiit waaw léegi la mu la tiita man deuxième sax dama ko naan si ataaya ay lëwal rek lay naan lëwal rek lay naan arrêté lëwal lay naan am na nag lu fi jaarul ay rôle la rek mise en scène la woon mu ne li ñuy def yooyu ñu mais loolu lay naan karawaas sax dama ko takk Aziz arrêté dem leen dégg rek li ma la wax la woon rek ay rôle la woon xam na da ngeen ma yóbbu baar mais rôle la woon rek ay seen bi xam nga ni mu demee waaw kon këf ko rôle la woon ma bëgg a jiboo xamul lay wax moo ana yaayu seex waa tarkal suñu soxna soosu nga xam ne kenn du moom ci biir réew waxal point bu ma ci ne point dangaa war a am ñaar ba ñett ba ñeent moom laa war a la waaye yow Aziz mi bu ragalee ñu fan lañ jëm non du ragal waaye ñu amagul ñoom fan lañ koy waxee loo fi wax léegi bindkat laa waaw maanaam gis nga xalaatal Sénégal daa métti ak bay joué ñaan waa sooy lama leen dal ak xamatuñ dara fekk ne da ngaa dugg si loo mënul rek yaay seet point yaay seet point kon ku espéré woon ci Aziz defal nii moom it na dem ba mu yàgg ne ma jaamul yàlla ci kii ban kan mooy sa artiste ci théâtre kat yi nii wala non naturellement ki nga xamante ni moom moo la gën a poussé lu tax nga bëgg théâtre Moustapha Diop la bu Daaray Kocc Tafa Diop waaw grand Tafa Diop waaw Moustapha Diop man mooy sama idole moom mooy sa idole nii ku sa théâtre kat Njànku Ñanku Sembène waaw Ñanku Sembène Njànku waaw mooy jouer le fou si mais sama acteur la sa acteur la sama acteur la kon daal ay góor nga choisir oo jigéen laa jooma jigéen ñi léegi sa jigéen ñi kan la waaw nooy baat bu rëy bi te bu la sama jigéen Sénégal dañoo takk dafa am ay ak takk mais comme jigéen ñi ma gis dañoo takk wax ne da ngaan kii la ba saa gi jàppaat kële koo jàpp baa mën a sumbul la ay waay